surtout Activision TV dalen nak jam ci sen xibaaru bëss bi coalition walu ak yewi askan wi dalen di def ap waxtaan sen biir kenn degul len bañu xey rek daldi xamal askanu Sénégal né dinañ and ci législative yu ñu jëm Maître Ablaye Wad à 95 ans mu nekk tête de liste bu coalition walu Sénégal ñom nak di xamlé ba tay li len soxal deug du kuy nekk tête de liste wala ku ko nekkul way li len soxal moy dana la nguur gi fi nekk ci lolu ñuy xam li ne ci localité bu nekk ki fay nekk tête de liste moy ki fa gagné won ba tay ci walum politique ki di tamsir soxna nekk maire sortant bu coalition gëm sa bop di xam li ne jogé na ci ki di Mbougane Gueye Dany dal di rejoindre le président Macky Sall train express régional bi nak dal nañ di dag 60 mètres ci câble yi kay dawal dal di ko yobbu ba tax na ginaaw bu mu tollo ci alu mbaw lu mu warona def 30 minutes dal na di ko daw lu tollu ci 1 heure de temps mu dal di fa yag trop ñi def ñaawte fioyu ci grillage yi lañu jaar bayyi nañ fa seeni jaasi ak ci directeur Apex bi di xamle ni li xew ni graw na trop ba tax na wonañu ay technicien yu koy defar waye tawul ben yoon dal nañ di porte plainte contre X dimanche 8 mai buñu joggé ci ay boru 11h ben burkinabé nékkone ouvrier ci chantier bu nek point E mom nak dal na di daano 5e étage dal di ñak bakkenam aljuma ci goudi ginaaw bu police défé ap opération dal na di tek lo xolu tollu ci fukar ñaar ci ay goor jigen ak ñaari jigen ñu xamanteni dañ doon jaay seen bop ci ay appartement lañ leen fekk yu nek ci Anne Mariste ak parcelle Assini